asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi di Xolko TV ñi ñëw ak yéen ci kii nii di Ousmane Sonko mi nga xam ne juge bi daf ko oolu tey jii nii ci alxames waaw Ousmane Sonko mu ngi xamal ay àndandoom mu ngi leen di dànkaafu di leen wax ne bëggul gis kenn ci biir këram bëggul gis kenn ci mbedd yi bëggul gis tamit kenn ca tribunal bi nga xam ne foofu lañ ko convoqué Ousmane Sonko daal mu ngi oote au calme bëggul kenn génn naan da ngay manifester wala di def n'importe quoi waaw moom daal jàpp na ne daal lii nii yëpp ay caaxaan la ay caaxaan yoo xam ne état bi moo ko lal pour piéger ko boo leen gisee ñu yëkkatiwaat dossier bi nii parce que daf cee bëgg a jàppale ay adversaire politique wala ñu éliminer ci ay adversaire politique Ousmane Sonko daal mu ngi oote au calme moom Ousmane Sonko nee na bu jógee fële na la ca audition ba dana ñëwaat defaat beneen live wax ak askan wi wax ak ay àndandoom leeral bu baax a baax ci dossier bi moom daal jàpp na ne complot bu ñàkk fayda la état bi nekk di def pour uniquement jéem ko éliminer